asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki groupe whatsapp soppe Seydina Alassane Salam ñoo ngi indiwaat tey nit yàlla yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ay nit ñu wax ñu ko ndax wa ma shahidna illa bima alimna ñii ñu indi mooy ñi nga xamante ne ñu taxawoon ak sëriñ bi jege ko ñoom ñoo wax ni sëriñ bi leen ko waxal boppam ñu indi ko ngir nit ñi mën cee jariñu nit yàlla yoo ñu mat a ziar lañ nekk ci tarixa yu différent nekk itam ci bërëb yu différent di leeral itam ba tey ni ñi sëriñ daan ëpp ñu muy tudd mooy ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen wala bu ñu leen xamee xamuñu leen ne am nañ daraja yu mel noonu ñooy ñi ëppoon ñu daan wax di feeñal seen daraja waaye ñi nga xamante ne nag ñëpp xamoon nañ leen dem seen i bërëb di leen siyaare daanaka lu ëpp daaw wax ci ñooñu waaye nit ñi réeree woon ba xamuñu leen te duñ mën a jariñu ci ñoom ñooñu daan ëpp lu mu daan feeñal ngir nit ñi mën a jariñu ci ñoom. kon ci mag ñooñu ku ñu wax Cheikh Moussa Ka di ko ñu ràññee ci yoonu murit bokkoon ci ñi daan tagg sëriñ bi ak di ko way sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Cheikh Moussa Ka jël nañ ci sëriñ Mbaw di woon ko jege sëriñ bi dem ba sëriñ bi ne ko sama doomu xool nga mu wax ñu ne ñu sëriñ bi wax na ko ni boo dematee Tuubaa del ziyaare Cheikh Moussa Ka ndax suñu borom wan na ma ci moom képp ku ko ziyaar di nga am yoolu aj Makka juróomi yoon yu suñu borom nangu Cheikh Moussa Ka mi ngi nekk Tuubaa ci armeer yu mag yi